jeregen jeuf mbacke internet yi dalati len ak jamm hobatay sen acte di sour sa sona rek ñu len kay amal ci sen bi daske dore ke mbirum wa pastef ginaaw conseil constitutionnel le bonu éliminer ko ke do Ousmane Sonko rek ñom di wa pastef le patriot du Sénégal am lu len metti lol jëmandi ci ak na conseil constitutionnel daté doxale ba tax rek ñom ñi yëkëte rek ay cadeau di xam la na rek jamana jojé conseil constitutionnel éliminer ko ke di Ousmane Sonko batay rek ñom bayyi won ben yoon batay ñanga japp fa nu jappon rek na rek parosé pastef bi rek du té dina wëy di continuer du bayyi ben yoon dañi wëy di continuer té amal rek li nga xamantene sina modi sen po xex bobé rek ñu narsé and ak ñi nga xamné modi allié Ousmane Sonko wala ñi bokk ko paste ko ke di Ousmane Sonko mo xam Basirou Diomaye Faye lañi def li nga xamné modi candidat wala ko ke di Habib Sy Basse Diatché Fall ak ko ke di Cheikh Tidiane ko ko ci mana doon rek ñom ñi di wa pastef japp na na rek ak mu mëna amé 2024 procès pastef moy téggu rek ci bop rewmi nomé di wa pastef wéy na rek ñom batay dañi wéy di continuer seen xex naam dañi wéy di continuer seen xex lu jëm ci koké di Ousmane Sonko wala Basirou Diomaye Faye nak lañu def li nga xamné modi seen po candidat ak ci kum ci mëna doon rek moy porta rek li nga xamne modi procès pastef bi nga xamantene ci ne mom la ni deugal te mom lañ japp na rek mom moy am éliminer Ousmane Sonko du terre ak ñom ñu way di continuer li nga xamne modi sen procès bobé.